salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa askan wi nuyu naa leen ñun ñëpp amul lu ma diisoon torop ma bëggoon ko partager ak yéen sama benn xarit daa nekk loolu mu présenté ma benn waaye ñu koy wax Ousmane Sonko yàlla def maag moom ñuy génn di génn ba ñu sekk ay affaire ba ma jëlee ci ëmb yàlla def mu ne ma Maroc ngay accoucher ma dem ba Maroc li ma doon yónneetuma ko li ma doon dox yëpp mu wàññi ko yàlla def ma am ku ma xam mu jàppale ba ma ñibbisi bi ma ñibbisee sama yaay misère loolu ba dee ndax yaakaar boobu noonu moo amoon moo tas demoon naa bu bëggoon génn pour wax mais dama doon bañ a génn pour wax ni foog ni yàqala te yàlla xam na ne du loolu dama sonn rek mën a tudd moo tax sama papa jëm na mag am na yoo xamante ni mënatu ko dem naa ba ñu may menacé naan ma boo génnee wax kenn du ci mën dara mais maa ngi samay témoin ñu fekkee ak ñëpp Ousmane Sonko yàlla ma yàlla àtteeg moom te maa ngi sensibiliser sama moroomu jigéen ñi ñu def attention ci lépp ndax mënatuma dem naa ba sonn amatuma dara maa ngi nii Ousmane Sonko yàq na sama àdduna demoon na ba sama papa defoon fi vidéo ba naroon ko génnee fii lépp pour suturaal ko rek bañ problème moo taxoon ñu bàyyi maa ngi ñaan yàlla daal ku ma mën a jàppale rek jàppale ba ndax sonn naa torop mënatuma bi may dem Maroc tàkk la ma digoon loolu yëpp amul xam nga rek yaakaar bu tas loolu yëpp ma koy dund mu naan ma naa la tàkk may dund ak moom lu ne loolu rek amul nekk mais du neneen ba pare bu may menacé naan ma boo génnee wax kenn du si man dara mais dama sës du pour yàq nag moo tax ma génn di wax te parce que dama sonn mënatuma awma ku ma jàppale sama yaay misère na lii ba gaañu instant amatuma lu may wax maa ngi nii kenn xamul lu may